jaabir radiyallahu taala anhu dafa nettali ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne bis yi gën ci bis yi adduna bi mooy fukki fan yi njëkk ci weeru dul xijja muy weeru tabaski. an ibni abbas radiyallahu taala anhu an nabi sallallahu alayhi wa sallam qaal ma min ayamin alamalu alsalihu fiha ahabu ila allahi min hadihi alayam. فقال الصحابة رضي الله تعالى عنهم ولا الجهاد في سبيل الله؟ فقال النبي صلى الله عليه وسلم ولا الجهاد في سبيل الله إلا رجل خرج بنفسه وماله ولم يرجع من ذلك بشيء. ابن عباس رضي الله تعالى عنه dafa nekk li ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne amul yenn bis yoo xam ne jëf ca jëf ju baax moom la sun boroom gën a sopp ci bis yi muy fukki fan yi ñu wax te mu jiitu ci bisi weeru dul xijja muy weeru tabaski. loolu di wane rekk ne jëf ju baax ci fukki fan yi la gën a yàlla. kon ñuy soññ sun bopp tey soññi mbooleem jullit yi ci lépp lu baax luñ daan def ñu yokk ko ci fan yi